wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i ida da'an falyastajibu li walyuminu bi la'allahum yarshudun ila axiri suura. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu santee yàlla julli ci sangu-sang yi géeru géer ñi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu lislaam bi nga xamante ni moo gën a tedd te gën a teey te gën a baax, muy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. dellu di leen ndokkeel ci li nga xamante ni moom lañu yàlla boole mu bari ay xéewal lool macha allah, foo ko natt rek weesu na ko. fa bima rahmatin min allahi linta lahum, borom bi subhanahu wa taala ni bu ngeen doon lim samay xéewal yi nga xamante ni defal naa leen ko, wallahi du ngeen ko sax jéem a matal ba koy matal. waaw, ndax seetal rek xéewal yi mu def ci bët, nga bëgg a xool di xool ba fu la neex, di xool num la neexee. te am na ñoo xamante ni tey dañoo silmaxa, am na ñoo xamante ni mënuñoo dox, yor nañ seeni tànk waaye dox sax mënuñu ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni buñ ci yemoon sax yaakaar naa ni li mu doon wax naan afala tatafakkarun wala taqilun, yooyu yëpp dafay daal di dugg. yàlla nañ yàlla xéer ci boppam, di ñaan ngir mu dolli mbandi xéewal ci yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaje juddoo makka, leeral makka, tëdd madinatul munawwara, borom barrière or ba. yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañ yàlla wane léegi moom. waaye li nga xamante ni moo ñu war tey muy yowmul jumaa bi, lépp luñ ci yëkkati rek yàlla na ko yàlla nangu. ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ni yéen jullit ñi, bu ñu wootee ngir jëm ca jàkka ja fa ñu wooteel borom bi subhanahu wa taala, muy ca masjid ba fi nga xamante fa la ñu war a woote ci wàllu jumaa, na ngeen daw ngeen wuy ji. moom lay wax mu ni yaa ayyuha alladina amanu iza nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila zikrillah wa zarul bay' zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun fa iza qudiyat alsalaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah wazkuru llaha kathiran laallakum tuflihun. mu ne yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ci daairatul iman, bu borom bi wootee ngeen dégg ñu noddu, ñu ngay jàng alquran, li des ci waxtu yu bariwul comme niñ ko doon jàngalee ci muqaddimatul aziya bi, mu ne nga bàyyi lépp, bàyyi leen li ngeen di sukkandiku, ak moo xam borom njaay yàlla, moo xam ña nekk ca wàllu hôpital ba, moo xam ca tribunaux ya, bàyyi leen yépp, fasaaw ila zikrillah, ngeen dem wuy ji woote borom bi. ndax lu waral loolu, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. waaw, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. kon jaamu googu li nga xamante ni moom la ñu tijjee sànq ci aaya alquran yi ñu tijjee woon ci kaw, tey moom moo ñu war ba tey, nga xamante ni tey lañ ci am juróom benn fan, muy shahru ramadan al mubarak. ñu ngi ñaan ci yàlla niñ ci duggee ci bismillah, yàlla nañ ko génneek noonu ak alhamdulillah. lépp luñ ci woor yàlla na ko yàlla nangu. di ziyaar bu baax suñu mboolem xalif généraux yi, waaye fi nga xamante ni fi la ñu yàlla boole muy kër Maam Alaaji Ahmad Baro, di ñaanal Serigne Muniru, yàlla na yàlla guddal fanam, waaye nag defal ko mboolem naataangoom yi, maam Baye sëñ Babacar Si Mansour, Serigne Muntaxa, mu daal di yóbbaale ñëpp, mboolem suñu kilifa yi, waaye suñu wayjur yi nga xamante ni ñu ngi ci kër yi, yàlla na yàlla bàyyi leen fi ñu dem, yàlla na yàlla jéggal leen. di ziyaar bu baax suñu kilifa yi bopp di Serigne As Mouhamed Ndiéguène Moustapha, di ko ndokkeel ci ajjuma ji, di ko ndokkeel ci weeru koor wi, di leen ndokkeel yéen it, yàlla nañ koy yàgg di teewe ci barke yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lii nga xamante ni moom lañ ñu sant tamit, muy ak jotal rek. waaw, muy ak jotal, di bayaan di ak jotal balaa imaama ñëw. lépp luñ ci yëkkati rek yàlla na nekk loo xamante ni luy jëriñ doomu aadama yi lay doon, ci barke yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke alquran. kon gaañi weer waa ngoog, weeru koor gaañi nee nañu ramadan bi maana ramd, maanaam mooy gël, nee nañ mooy xal wu xonk coy nga xamante ni nit ki bu ci tegee tànkam yaakaar naa ni bu tëbee du ci tegaat tànkam. waaw, te gaañi sax dañuy wax ni des na beneen tëbin.
waaw xal moom boo xasee ba dëgg ko waaw waaye nag nee nañ mooy ramadan waaw muy weeru koor wii nga xamante ni moom la ñu nekk nga xamante ni mooy weeru lakk bakkaar yi ay waay yàlla ñu yàlla jéggal waaw yàlla bu ñu xiifu neen yàlla bu ñu maruk neen yàlla bu ñu xiifu neen yàlla bu ñu maruk neen ñi amul sax ci lu ñu jàpp ci wàllu ndogu wala xëdd ak nangam yàlla na ko yàlla yombal ñi nekk ci hôpitaux yi yàlla na yàlla saafaral leen ci barke yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee weeru koor gaañi ñu xam ni mooy ñeenteelu ponk ci l'islam yàlla mu ngi ci dogal mu am juróomi ponk yoo xamante ni nit ki faw mu gëm ko ba pare di ko jëfe waaw faw mu gëm ko ba pare di ko jëfe waaleykum salaam bi ci njëkk mooy da ngay gëm ni yàlla am na te yàlla kenn la allahu ahad allahu jalla jalaaluhu wa azza kamaalu rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma moom mi nga xamante ni mooy boroom asamaani juróom-ñaar di boroom suufi juróom-ñaar ak li ci diggante bi lépp melentaan way dox ca xob wu wow ba nga xamante ni yow mënoo koo dégg tey jii bu ñu taalee rajo ni muy fooree ci yow nu ko gën a foor la ko borom bi di déggee ndaxte moom mooy boromam waaye mooy suñu borom kon loolu boo ko gëmee nga settantal ko bañ a bokk ci ñi nga xamante ni à part sirat alladina an'amta alayhim nga bañ a bokk ci ghayril maghdubi alayhim wala dallin waaw maghdub mooy ña nga xamante ni waay ñu ngi jël nee na ñooy gëm nañu yàlla de waaye ñu ngi cay boole leneen ne dañuy jaamu leneen waaw la maam Ibrahima waxoon rek fekk baayam Azara ak waa dëkk ba ñuy jaamu yu kenn xamul di def ay esthétique yu kenn xamul mu ne ko lima taabudu maa laa yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a waaw da ngay jaamu loo xamante ni du la dégg esthétique bi yow yaa ko defar waaw bàyyi esthétique bi yaa ko defar yaa wut xeer yett ko wala nga wut bant yett ko ba pare tiim ko di ko sujjootal loolu nan la mën a nekk lii du la dégg waaleykum salaam bu daanoo mu mënut a yëkkati boppam waaleykum salaam bu daanoo mënut a yëkkati boppam waaw bàyyi nan la ñu mën a jaamoo loo xamante ni du la amal benn njëriñ waaw kii mënulaa dindil lor te mënulaa indil xéewal waaw seetal ka nga xamante ni mooy xéewale bépp mbindeef ci àdduna waxuma nit ak jinne kase de waaye bépp mbindeef arrahman waaw bépp mbindeef waaye it arrahimi bu ñu demee yowmal qiyam képp kuy atte képp kuy juge wallahi juge kat bi bu juge rek ñëpp daal di bég muy allahu jalla jalaaluhu wa azza kamaalu yàlla ñu xiir ci boppam te nee nañu nag foofu arrahimi googu doo ko firi yërmande ndax yërëm ci suñu diggante la xaw waaye yàlla day jéggal yàlla ñu yàlla jéggal kon bu ko defee nga gëm ni yàlla moom nga war a wooral koor gii moom nga war a jullil jumaa ji moom nga war a dawal safa ak marwa xar mi ngay tër di ko rendi nga santee ko ci tabaski wala moo xam tudd la wala nam la ko yombalee tey jii xoolal gëléem ni mu mel doole ja na mu toll doomu aadama ak ndawaayam fexe ba tër gëléem takk ko rendi ko xam nga ni loolu yàlla la neex waaw muus mu ndaw rek yaakaar naa ni bu defee intervention jëm ci sa kaw yaakaar naa ni dootoo ko waxati yoo rek sax yoo rek léeg-léeg nga bëgg a nelaw yoo la jël wét nga bëgg a nelaw rek mu tëla waaw fu ne nga tàpp fa wut garab ak lu ne waaw ndeysaan te moo gën a yéeme ci li yàlla bokk na ci li gën a yéeme moom yoo ci li yàlla bind waaw moom la yàlla di wax ni inna allaha la yastaxyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha waaw mun lu ko neex rek mën na caa jël misaal ndaxte ba mu koy defar kenn fekku ko ca kon kooku moo jara wooral suñu koor gii mbokk yi kon nekk noonu it nga gëm ni yonti yàlla muhammad yàlla moo ko yónni muy benn du ñaar de da ngay gëm yàlla gëm yonti yàlla muhammad yàlla moo ko yónni muy benn nga gëm julli juróom te di ko def muy suba tisbaar takkusaan timis gée bokkul ak naafila weeru koor yi ñuy def bokkul ak maanaam julli korité bokkul ak tabaski déedéet
ñaari rakkay fajar sax bokku ca waaw waaye julli suba gi ngay def nga xam ne tey da ngay tari fatiha ak da ngay liqaam bu ñu bilaal noddee ba wax asalaatu xayru mina nawm nga xamante ne ci lañuy arrêté lekk geeg naan gi bu dee ku wóor ñu daal imaam jiitu wala moo xam nga taxaw ci sa kër daal di liqaam kabbar jàng fatiha ak saar sëgg siggi su jot toog su jootaat jóg taxaw jàng fatiha ak saar jàng xunut muy allahumma inna nastainuka ci kaw boo ko mënee boo ko mënul nag ngay fexe noo ko mënee waaw ndaxte jullit moom warta yaafuus yonent bi nee na salaay salaam yàlla ki mu gën a li ko gën a metti ci jullit mooy jullit boo xamante ni dafa yaafuus waaye jullit bi nga xamante ni jàmbaar la day seet li ko war mu koy def kooku moo gën a neex yàlla ci kaw suuf yàlla nañ ci yàlla boole waaw bu ko defee nag kon nit da ngay xam li nga moom ak li nga bokk ak liñ la boole waaw weeru koor wi nag dañu ko moom yàllaa ñu ko dénk waaye nag moom mooy boroom kon nañu settantal koor yi ca nañ koy doxale xoolali ci yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam wax nga xamante ni ndeysaan boroom xam-xam yi leeralal nañ ci lu bare bari yow loo xam ne boo toogee noppi dañu lay fay tiyaaba ngay nelaw ñu lay fay tiyaaba saxantumaak nag nga toog di déglu ay kaddu yu baax tey moytu sax safaan wa waaw yooyu yëpp yow tëdd di nelaw rek koor yow tëdd di nelaw rek dañ lay fay tiyaaba waaw sama doomu bàjjen yi nag nañ ma baal buñ fa jaaree rek nag moom dem tëdd di nelaw am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy nelaw ba 18 heures waaw bu ñu jógee ndeysaan farax daal di gaawantu jàpp dóor ñeenti rakka yi waaw daal ne waxtu wi fu mu toll daa jarati laaj yow kay jeexal nga waxtu wi waaye nañuy góorgóorlu ndax alquran même boo ci mënul dara sax yow tijji ko rek di ko xool ndeysaan waaw yow tijji rek di xool alquran moom it noonu la mel waaw moom daal boo bañee taq bu laal alquran boo ko téye am ci yàlla xool ko am ci yàlla gàddu ko am ci yàlla waaw fomp am ci yàlla waaw xalaat ci moom am ci yàlla waaye mbokk yi yaakaar naa ni maa ngi soññ sama bopp waaye ñu ngi soññ mboolem jullit ñëpp yaakaar naa ni farlu jot na nag kon li yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon wax mu ne nañu moytu benn yi di ëpp fukk yi waaw nañ moytu benn yi di ëpp fukk yi waaw yow téere bii boo ko téye yàlla bindal la fukki tiyaaba nga tëji xool mu bindal la fukki tiyaaba nga jàng yow looy jàng xarfu bu ci nekk fukki tiyaaba waaye léegi loolu man li ma fi jot a lim nii rek bu àggul 50 jege na ko de waa léegi nit ki dem def naka sudul noonu wala mu wax joo xam ne waru koo wax yàlla téye loxo malayka yi ne leen bu leen bind xaar leen mu xaw a yéex ñu bind benn bàkkaar nga def lu baax ñu far bàkkaar boobu defal lu ko fukki tiyaaba waaw yow boo dee sàggan ba yor ci bàkkaar yoo xam ne kenn xamul nu mu toll fan nañ koy waxee gaañ diine ji du diine naxaate de wallahi yonent bi naxuñu alayhi salaatu wassalaam waaye it suñu mag ñi naxuñuñu kon bokk képp koo xamante ni da ngeen koy gis ci internet bi wala moo xam mun tiib ab tantam nekk suñu mag ñi baax ñi di wax na ko sudul noonu waaye wàcc leen ko fa waaw mag ñi wax ñu woon seen bopp de wax ñu woon ci seen ndey yeeg seen baay yeeg seen maam yi de jaamu yàlla rek waaw xoolal maam Serigne Touba radiyallahu anhu xoolal lañ koy waxal rek ca bato baak géej gaak la ca xew lépp la ca gën a siiw mooy nee nañ si jaara jëm ca der ba mu sànni ca kaw ndax lan fonk julli waaw xoolal alaaji aman njëgën lu ñuy wax mu daan ñu ne maam alaaji day nee na ku la yombalal àjjana moo la ko xañ wax na dëgg ndaxte jaamu lañ la fi indee waaye bul topp nit ki mu naan la bul julli bul woor boo dee ma yóbbu la àjjana waaw moom dafa xam sax fan lañ koy suul bu deewee moom xamu ko gaañi bu ñu naxante alquran wàcc na ci téeméeri saar ak fukk ak ñeenti juróom benn fukki xisib ak i aayam ak la ca xew lépp mag ñi leeralal nañu ko ba mu leer naññ kon boog wa yasalu al ulama boo xamul demal nga seet ñi xam nga laaj leen donte nit ki sax dafay def naka su dul noonu moom la muy def moom loolu moom la concerné waaye bu la wóoree ni boo ko laajee mu teg la ci yoon laaj ko ta nga tege ci yoon kon bu ko defee nañu moytu
ci suñu koor gii nañu fexe nu mu ñoŋe mooy ba bu heure xëdd bi heure biñ koy xëddee bu ngeen déggee buñ demee bay bëgg a salaatu nañu arrêté bu ko defee loo mën a jàng ci alquran nga def ko boo ko mënul tamit loo mën a déglu ci ay waxtaan ku mel ni ki ndeysaan oustaz Hady Niass ak ña ca des ñii nekk ci ay oustaz Alioune Sall wala tafsir qur'an yi nga nekk ci loolu ku la nar a sonal sax yonent bi nee na ne ko inni saa'im man damaa woor bu la kenn la jël nekkal ci loolu sa xel mi nga fexe noo ko ngalaabe ba du def naka sudul noonu yàlla nañu yàlla xiir ci boppam lépp luñ fi jote yëkkati rek yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw daa mel ne des naa 3 minutes waaw bu 14 heures pile jotee rek ñu arrêté incha allah kon bu ko defee mbokk yi doon bàyyi xel ak waxtu wi rek waaye ñu ngi woon ci ponk l'islam kon tuddal naa leen gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu benn ponk la da ngay gëm yàlla ni am na gëm ni yonent bi yàlla moo ko yónni loolu benn ponk la ñaareel ba mooy julli juróom suba tisbaar takkusaan timis gi ñetteel ba mooy nga joxe azaka waaw lu mel ni que comme ñaar téeméer bi nga denc tey la lan 7 mars nga denc ko 7 mars ba 2025 ba 7 mars 2026 bu boobaa juróomi yàlla nga koy jox maanaam da ngay seet miskin wala faxir mooy kuy yalwaan wala koo xamante ni faxir la mooy koo xam tey ji amul sax lu mu ndogee ndeysaan nga daal di jël loolu jox ko tey ji bu fekkee ne ni junni la kon 125 lay doon noonu nga lañ koy toppe ci ay gàtt ak yu mel noonu bu ko defee nag ñeenteelu ponk bi mooy weeru koor bii kon nañu xam ne wóoraluñ benn sëriñ wóoraluñu benn chef wóoraluñu président waaye nag yàlla la ñuy wóoral mooy li ma wax sànq ñu góorgóorlu ca bu ko defee juróomeel ba nag moom mooy aji makka nga def ko benn yoon ci sa dund lii moom mooy ponki l'islam yi nga xamante ni nit ku nekk boo bëggee bokk ci wàllu l'islam te di ko doxal ñu naan la jullit nga te mu nekk lu dëggu juróom yii da nga koy gëm ba pare lañ ca war a def nga koy def yàlla nañ ci yàlla xiir ci boppam koor gi yàlla bu mu nekk suñ mujjantalu koor laylatul qadri yi ci nekk ak conférence yeeg yépp yàlla na ko yàlla barkeel ci barke yoon ci yàlla Muhammad di ñaanal suñu waajur yi nga xamante ni jot nañ fii génn àdduna waaw Baye Demba Soumaré waaw Baye Soumaré Pape Soumaré nga xam ne ndeysaan moo daan yeete fajari di noddam benn la woon ci réew mi du ma ni Thiès du ma ni Kër Mamalaaji waaye benn la woon ndeysaan yàlla na taseeg Bilal ibnu Rabah yàlla na taseeg yoon ci yàlla Muhammad waaye di ziyaar bu baax tamit di jàll Baye Mody Ba nga xamante ni moom tamit njaboot la woon ci bu ma juumul jarbaatu maam alaaji la woon moom it yàlla na yàlla jéggal ko jéggal ñu jéggal mboolem jullit waaye defal ko Baye alaaji Moustapha mi tëdd fii ak mboolem ñi mu fi tëddandool yàlla na yàlla jéggal leen ci barke weeru koor wi ñaanal Serigne As moom it yàlla jàppale ko ak mboolem imam yi nga xamante ni ñu ngi fii taxaw imam Cheikh Tidiane Gueye moom it yàlla na yàlla oyofal yaramam lépp lu ñuy jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonti yàlla Muhammad ñu yemale foofu kaddu yi ba beneen àjjuma incha allah wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum